Hassane Diouf li tax mu ñëk ko défendre mooy dafa toog Amérique ni ma ne Elhadj Diouf moo doy Sénégal ci homme politique yi moom laa gis muy wax dëgg te moom laa doon def man bu ma nekkoon pouvoir moom laay def procureur général mu jàpp ñëpp ñëpp ci kaso bi jëmal jour nga loolu loolu ku lay wax loolu te xamul la xamaa noo ko kooku am na fu mu la teg te ma ne kee duba jam naa ne ma ne kii du bëgg dagore kere bi ñu di ko indi Sénégal maa njëkk aéroport kenn ñëkkuma fa Sénégal gis nañu ma kero li ma def ci aéroport Dakar yow warewu foo waaw biñ ko téyee noonu maa ci xeex bañ génne ko ci tàng-tàng bi bii ni ñu ko jàppaatee maa ngi ko défend moo tax ko défend ko man mënoon naa ne mourid laa xëy na am na mourid yu mel ndax Bassadou Khadr Bassadou Khadr man moomu ma man défendre ma ci moom du ma nekk mourid du ma yeewu ni ko bas du ma war a def te même bu mel rek bu wérul man sama yoon nekku ci man bu may sama liggéey bi may liggéey ba Abou Khadr jox ma sama dépense kon bu ma waree défendre du ma dem di ko bas ndax ma défendre diw loolu kenn mënu ko am ci man mais mboo tax dafa am ñoo xam ne ci waxee Assane Diouf yi man du wax ak ñoom man Elhadj Diouf kenn moom Assane Diouf moo ma de kenn du ma yaakaar yab ma bu dee dama yaakaar danaa na mën ne rëmb ñu na mi ne rëmb waaw di ko xaarandi rek mu dikkaat appel bi moo demee voilà maître ñu ngi lay teewlu voilà waaw maa ngi ñëwaat waaw léegi coupé naa leen ku ma wax ma coupé la ñii dañu ma wax de trop léegi waxee Assane Diouf dafa am ñoo xam ne dañoo ëppal nee naa leen man du ma yéen du ngeen man du ma koy dekkee réseau yi di bind ko wax di def ay vidéo di ko envoyé di wax man fa may waxee laay waxee tribunal laa war waxee maa ngi wax bu ma gisul loolu yoo daan léeg-léeg wax ci rajo yi wax naa ko ci Pape Alioune Niang émission am. waaw bien sûr Assane Diouf wax naa ko ci grand jury. am na sax ku mel ni El Hadj a été humilié par Modib Rekk fu ma humilié ñoom yooyu dof la ñoo xam ne la di nekk ci réseau yi di wax du ma seen morom du ma seen nawle. ñu naan way El Hadj waroon di gën a wax ci affaire Assane Diouf du ma yéen du ngeen man. man avocat international ancien ministre député. futur président de la République du Sénégal incha allah rabbi. bu neexee yàlla kon du ma nekk di waxam ci ay vidéo di xulóo ko xeex ak saaga. mais par contre li ma war a def maa ngi koy def dama ni. Assane defaat naa ko ci kër gi la maison keroog. ak Sidaat. Barki de Mouniay defaat naa ko Sergio Tahi ak. Sen TV. Amen Aïdara Sen TV. waaw lu ñu bëgg nag fu ma war a waxee dinaa affaire Assane Diouf. mais Assane Diouf man suma leader ñoom xëy na seen leader la man du ma taalibi Assane Diouf avocat laa moo ma yaakaar man yaakaaruma ko ñoom buñ ko yaakaar mais taalibi nañ ko tarbi di waxal ci rajo yi ak ci vidéo yi fu toll Assane man Assane du sama sëriñ du sama yàlla du sama yonent dama ko yërëm nag xam ne xale la wan dañ ko jàppale ñu ko bëgg a mugal ndax li mu wax ñii naqale na leen ñu bëgg ko jaajoole jaare ko ci Bassadou Khadr bi nga xam ne monsieur porte plainte yoonam nekku ci ñu jaay naa feq yi nekkee gouvernement naa feq bi ah jàppalu ko naan dafa tooñ ay sëriñ fa de sëriñ la tooñ sëriñ benn yoon dafa tooñ affaire naa feq li ko jàppee di ko mugal. ba nanguñ jabaram gis ko jabaram ñoo fi ngeen doo ko gis pour xoñañal ko pour naqaral ko pour jaay ko doole parce que réew jaay doole lañ nekk man damay xeex souvent ngoon. mais ni may xeexee nag du ñoom ñoo ñu ñëg ci réseau sociaux yi di wax ñoom koy wax du ñoom koy wax. du ma leen faale. man du ku may ku ñuy manipulé. loo gëm Assane Diouf doo maa wax le ma war a defal Assane Diouf. ñu naan moom de daa mel ni ko rek Bassadou Khadr moom de waxu ci na ma war a waxee ni ma war a waxee laay waxee. ragal ma Bassadou Khadr mourid laa may du sama sëriñ même mënoo sama sëriñ du ma ko ragal kenn du ma ragal. ah xëy na dañuy xaar nga def. man dégg bu sama yaram gi. ragal ma benn sëriñ. waaw dama lay gëm nekk nga ne sama sëriñ mais du ma la tafet. kon buñ fa yéene ma tafet Bassadou Khadr boo waxuma ci ay naa feq lañu ñoom. naan xanaa moom dafa ragal bas du ngeen ma manipulé ba ma wax di attaqué Bassadou Khadr Bassadou Khadr séqu naa mu terrain di ko attaqué pour lan ci moom sax fàttewul plainte mais ay naa feq la yóbbu ci Sénégal. façon yi ñoo bëri man sëriñoo président woo. man gisuma quelque yàlla. lu yàlla neen la ci man. nit ñi lañ son nañ lu yàlla sëriñ bi day dee président day dee. ngeen baal ba ci wax ci. waaw ku loolu mën mën man dañuy tëral benn bis kon ku ragalul yàlla yaa ngi fooy sa bopp. naa kero fee Macky Sall du génn kenn ci benn juge bëgg lu nee Macky Sall ba tax nga tëj ko warul tëj billaay boo dee nga xam ne yaa ñàkk fay da bi la delloog sa borom mu ne la li tëgg tëj ci da nga bëggaloo neex waajee waajee est xam nga moo ci fa yan condition laa ko teg man xam nga moom lu muy daj fu nekk nii allahu akbar allahu akbar. nit ñi nañ xalaat seen bàmmeel dina ñëw de. bu nekk wala yàlla mayee benn position nga taxu ci tax nga jaay di doole. ndax position boobu nga nekk. yàlla mi moom position yëpp.
yalla mom kenn mi am doole yeb han yalla mom buram kun bis bu la jappé ni len dit man la yow mune wa yow sama ama yalla mom ñep mom moy le créateur mu ñu créé ñun ñep na nga wa yow sama nit keeng sama nit kele ma bëgg ndax nabi mustafa sama trono man elhadj mustafa diouf sama trono tax ñu bind do adamay légui yow sama nit ki ma bind bëgg ko lu tax nga don ko mbugal ndax lu neex di wumé ñene bëggon poste rek bëggon nek di rek bëggon xaaliss bu bari rek mune ana xaaliss bi jéxul poste bi jéxul légui na ma yow la ci ay milliards ané may lak rek ak door lool metti wul ay way kay